fala akkor ni ci xex bi nga xamni tay sumu ngeen ko pour que ñu xamni mbay mu sel ni moy li ñu wara jëm bon plateforme bi dafa taxaw pour yeen nit ñi ci li nga xamni ni mom mo nara sonal doomu liko nara doomu sonal doomu adam moy façon liggéey bi nga xamni ni mom lañu tam di liggéey tubaab bi indi ko fi yakna soufsi yakna alabi bonopi yokuna ndol num ko yakhe moy produit chimique yi fi duggal rayna jur jangoro yu bari yu nekkon ci bir xale produit chimique yi mi ngi lor doomu adama yi mi ngi lor jur donc mi ngi yakh ale bonopi mbay momu ñuy wax mbay productivisme manam toujours na nga fexé am lu bari tax nañu gor garab yi tag alabi ubi yoon wi yoonu ngelawli ak yoonu ndox ba nga xamni ngelawli bu ñewé fagaagal li nekkon ci souf lepp lu mëna dundal gantax ndox mi bu ñewé raxas mu wéx dal su ko défé ben ñam nekkatu fa bo xamni mëna dundal gantax ba nga benen problème bi moy note bu jëk bi nga xamni dañoon japp def ñu jaam wala ñu ñew coloniser ñu dañ ko bayyi légui note ñu ci dund jiw bi nga xamni mom lañuy lek ñu jël ko duggal ko ci sen laboratoire yi def ci ay ferñent yo xamni yow baykat bi mëno toko ji jiat mën ci am dara wala nga denc toujours da ngay dem ci ñom ñu jaay la jiw da jiw bañ lay jaay da lay laaj engrais jaay la produit chimique ñoo la koy jox boko utiliser di nga febar defal nañ garab bañ lay jox bo febar rek ñu fañ donc lolu il faut que ñun ñu yeen nit ñi ñu jox ñep ku nekk ne ah jox jotna du baykat rek ñokoy def kay lek da nga xamni moy lek li baykat dafa wara jox momit fip donc loolu lañ bëgg nit ñi xamni all bi ñun ñi fi nekk di fi dund ñun ñoko wara aar duñu xaar nak état defar état dafa bari liggéey ñun lañ am nañ li ñu wara liggéey buñ ko wara commencer nak moy ci souf moy autorité locale yi maire yi ci seen bop ak conseil municipal ak chef de village yi ci ñoñu lañu jëkke ñu waxtaan pour que kuñu nekk gox ba nga nekk nga aar ko ñun ñëpp buñ ko defé ci réew mi ku ne joggé fele ki joggé fele ki joggé fele peut-être autorité yi dinañu déglu dana ñëw nañu jappalé ci liggéey.